mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp fii ci touba.net ñu leen di ziarawaat bu baax baax di leen joxoo seen wàccuwaay comme ni leen ko waxe woon rek ñu ngi fii ci Touba Saloum ci gàmmu gi waxoon nañ leen ne incha allah lépp lu nga xam ne waxtaan la wala programme la loo xam ne fii lañ koy jëfee ci Touba Saloum te ñi nga xam ne nekku leen ci biir Touba Saloum yéen a ngi ci yeneen dëkk yi fasantikoo incha allah dinañ fas yéene jottali leen lépp nga xam ne dara du leen ci umb fii ci gàmmu gi ba tey ñu ngi ci am ci plateau Serigne Abdou Lahad Lo Serigne Abdou Lahad Lo nag buñ ko waxee wax nañ ki nga xam ne fii ci daara wala fii ci daara ji fi la dalee baax wax dëgg yàlla fi la jànge ba wàcc waaye wàcc googu taxut mu bàyyi alxuraan ndax fee ci Touba fa la nekk ci ab internat bu mag xam ne ci alxuraan lay yëngu ci ak njàng ak jàngale tey nag mu ñëw fii ci Touba Saloum gàmmoo ak sëriñ bi di ko sant bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom wéral ay cëram guddal ay fanam yokk xam-xam bi bu baax a baax xam naa nag dañuy bañ a guddal rek su defee ñu jox ko mu nuyoo ñu tàbbi ci waxtaan bi incha allah sëriñ Abdou Lahad Lo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوغي sant yàlla sunu borom mi nga xam ne sunu dund ak sunuy wërsëg ci moom lay bàyyi ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne diine di nekk di ci dund ci moom la ko yàlla jaarale mu wàcc ko indi nu ko waaye di ñaanal ci Muntaxa Mbàkke sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naa li nga xam ne naara na ko lislaam mu fekk lépp ak matam jullit bi nga xam ne ñoo nekk ci gannaaw def na mu liggéey di ñaanal Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne moom lan gàmmu suñ tey gudd fan ak wér ndax li nga xam ne rek moo ëpp njariñ ci nit ëpp njariñ ci doomu aadama mooy ak njub googu nag suñu borom defal ko ko noo ngi koy ñaan yàlla suñu borom wàcc ko ci ñun ñi nga xam ne moom la yaakaar nekk ci gannaaw waaye di leen sant bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a ngi yor benn bànqaas ci gàmmu bi bànqaas boo xam ne bu am solo la boo xam ne mu ne nit mun su ne ñàkk ba ñu yor loolu ndax dana am ñoo xam ne duñ fekk jotaay bi te dañ bëgg dara bu leen ci ump kon yu mel nii rek mooy li nga xam ne moom la yàtt liggéey bi bàgg foofu kon ñu ngi leen sant bu baax di ñaan yàlla suñu borom ñu defal leen ci lu kaw seen jox. jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Lo ki nga xam ne ñu ngi dégg sëriñ Abdou Lahad Lo wala ñu ngi koy seetaan si site bi nga xam ne mooy touba.net sa xamul kan mooy sëriñ Abdou Lahad Lo kan mooy sëriñ Abdou Lahad Lo. waaw jërëjëf sëñ bi question boobu moom dinañ sawar ci tontu ci ndax dafa am loolu ndimbalu yàlla la dafa am loolu nit ki du ko tànnal boppam suñu borom moo ko koy tànnal Abdou Lahad Lo suñu doon lu ko xam ne gu gàtt mooy jënd jëmm la joo xam ne moo ngi feeñee jamono Touba woy juróom bu góor sëñ Moustapha Bassirou la nekkaloon sëñ Moustapha Bassirou moo ko booleeg sëñ Abdou Lahad mii sëñ Lahad mi sama wajur moo ko njëkk dawalal na ko ak diir mu door koo ñaanal mu door a amaat keneen bi demee ba feeñee jamono Touba yi ba tool si dara jàmm ñu ñëw fii ci Touba Saloum ndax fi mu toll dëkk bi dafa doon dëkk bu fort ci ñun te ñun Touba Saloum dañ ko bëgg ndax maanaam dafa bari loo xam ne dafa nekk ci ñun te maanaam fii lañ ko amee ndax bi ñëwee ci daara ji ñu boole ñëw suñu Abdou Gadiaga mu dalal ñu jàng mu boole ko di ñu yar loolu nga xam ne daara ji doon na ko def si ñun bi demee ba génn yëg nañ li daara ji def si ñun damaa jëlal alxuraan ji mais di ëppaat solo muy yar moo tax dëkk bi gën a fort ci ñun suñ koy lim dañ si boole Touba Saloum bi fii lañ commencé dara jàng kon fi wàccee ñaari yoon la lan dem Touba àggalee foofu àggalee ba mokkal alxuraan tari kaamil bi ñu jox ñu diplôme ñu war ko si Muntaxa mu xool ko laaj ñu ci lu ñuy laaj ñaanal ñu war ko si laaj ñu soññu nañu góorgóorlu ci xam-xam ca laa jóge nag di jàng xam-xam
ak boole di jàngale si daara internat bi am na ñoo xam ne ay góor ak jigéen ñoo xam ne suñu borom dogal na ci mën lan moo ko la alxuraan mu boole ko di yëngu ci wàllum taalif di bind ci taalif wolof ba bokk naa ñaari concours yoo xam ne seen gañe naa boo xam ne concours bu njëkk bi fukki nit ak juróom-benn la taamu ñu koy def yàlla dogal ma gañe ca concours bu mujj bi fukki nit ak ñaar la yàlla dogalaat ma gañewaat boobu léegi nag ñii kon du laat loolu dong la boo xam ne moo ngi ci daara bi jàngal alxuraan ak di yëngu ci taalif xam ndax nit ki li muy def xam mooy lan loolu day yokk pas-pasam nit bu fekkee day def dara te xamul loolu ci dëgg-dëgg mooy lan pas-pas ba tawaan day am tamaan nit bu fekkee day def dara te pas-pas bi dëgg jàng xasida waxtaan yoon di fàttaliku si waaye di ci berne loolu suñ tubaab mi nga xam ne gis-gisam ci diine moom moo ñu dee gis-gisam boobu lañu bokk amaan ña nga xam ne nag gis-gis beneen lañ ci am. wala am na solo foofu li ma si yokk rek mooy suñu kilifa bi nga xam ne liggéey la yàlla suñu borom liggéey yeneen bi di Serigne Touba ak mag ñu baax ñi nga xam ne moom la jamono la ñu taxee fee dañ ne bi daa ñun moom bi leen bàyyi xel incha allah dañ koy fas yéene di ko dundal damay ñëwaat si beneen question bi si Serigne Touba ak yeneen bi képp xam ne ni mu demee ak tag yi mu ko tagg ak way yi mu ko way ak yooyu laa bëgg. loolu ca asal la woon maanaam lu jiitu amul nit ñi ndax suñu borom lépp looy gis ci kaw suuf rek sa asal la ko dogaloon ba pare waaye nag bu ko dogalee ci asal lu ci nekk danaa wutal dat boo xam ne li fekk ak si loolu Cheikhul Khadim yàlla def muy liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëwriñam nga xam ne si moom la yàlla def képp kuy liggéeyal yonent bi moom moo nekk si kanam muy jëwriñu tool bi loolu moom yàllaa ko def nan ko nangu te dafa bokk ci gëm yàlla gëm sañ-sañu yàlla maanaam gëm yàlla la koy tax a mat mooy lu yàlla def nga nangu mais wuroo yàlla def nga d'accord ne lii moo war am lii mu fa am digganteem yonent bi nag bi ñu ñëwee moom sëñ bi liggéeyal jëm ko liggéey daa doon ci ay anam yu wuti waaye lépp yonent bi moo doon ko doxal bi ñu fi liggéey suñu tubaab bi ñëw ko liggéeyal ci loolu donte ab liggéeyam fi mu gën a fesee mooy bi fi Maam Mor Anta Sali bàyyi ko ci déen si waaye lu jiit loolu daan na ko liggéeyal léegi ngir bañ a guddal ci wàllu boobu liggéeyalam yonent bi moom dafa jëmoon ci may wax am na ñoo xam ne boo nee suñu tubaab daan liggéey yonent bi rek ñoom seen xel la ñuy njëkk a jàpp ak bi si dem mooy tàgg ak xasida yi loolu benn partie la rek mais du caa gën a xasida yi rek loolu liggéey la yonent dëgg la daan na ko liggéeyal ci di ko tàgg duñ ko tàgg kenn tëgg moo tax ma waxoon ko ci benn taal ne ko liggéeyal nga yónnee ko waaye ko tàgg ko wax ko loolu mosul tàgg ci nopp ku daan woy fi weer dal ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ku naan Anas bokkoon ci saxaaba yi nga xam ne tàgg na yonent bi ay tàgg yu bari amoon ca ku naan Xasaan bokkoon ci ñi daan tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon ca ku naan Bosayr bokkoon ci ñi daan tàgg yonent bi amoon ca ku naan Kaabu moom bokkoon ci ñi daan tàgg yonent bi te xam ne taalif dafa doon riche loo xam ne nit ki li muy wax di ko jaarale ci taalif boobu tëg li muy wax noonu ndax li ngay wax di ko jaarale ci taalif mooy gën a dugg ci xol moo tax waa Màkka bi demee ba noonu yonente bi bëgg ko gàccaal dañu woo Kaab ñi ma lay wax ne dañoo bëgg nga taalif ŋàññal ñu yonente mu ŋàññ ko di ko mu tàgg di ko ŋàññ di ko ŋàññ di ko ŋàññ di ko ŋàññ ba yonente bi wax ci moom réy loo xam ne képp ko si moom soo ko rey ndax du wér waaye Kaab ba mu yëgee loolu ni yonent bi wax loolu te yonent bi caaxaan lu mu wax noonu la dafa demaat taalif beneen taalif di ko tagg ba taalif yi mu yi mu ñëw suumuur lu may ni fatu suñu tubaab yi mooy kaala boo xam ne dañoo muuraale si gimiñ loolu mooy suumuur mu kaala muuraale gimiñ bi ba bëri rek kay feeñ ñoo fekk yonent ci jàkk di jàllale tagg di ko tagg ba yonent bi jël ak mantom jox waaye yonent bi xamul nekk xam man ko ngaañu mooy wax li ndax dafa mas kanam ko Kaab daan na ko li la kii wax de xanaa Kaab bala doon ngaañ de xanaa su la waxoon lii doo ko jéggal mun ko waaw bu doon dindi kàlla man la Kaab nga xam kon li ma bëgg wax foofu maanaam mooy taalif ci xol la jëm lam defoon ba yonent bi tëgg ko même lu mel noonu lam defaat ba yonent bi baal mooy wax ci xol la jëm tàgg googu nag suñu tubaab di si jiitu ñëpp moo tax ma ne ko Anas mi nga xam ne tudd naa ko léegi ak Kaabu bu Seydou Hassane ñi xam ñu daan tëgg yónnee moom da leen raw Anas nos na jox yónnee nga nos fis mu daal di nes nga saddal yónnee seddal xoolal ba mu sedd ma ne ko kan daa naanu mooy Hassane waykat wu mag la wu ci say way la daanu foofu yaram gëjee geesu
ka nga taaru way ray ko way til ko mooy kaam ka xub lambi way sembal kaam sew ko bambal nga xam moom loolu def ci way liggéey yonent bi ci tàggu ñaareelu liggéey bokk na ci mooy defar nit am na ñoo xam ne suñu Tuubaa liggéeyal di liggéeyal nit ñu tuddaale loolu dañ jàpp ne xasida yi defar nit yonent bi loolu doo nga ko indi soosu defar nit ba mu jag ba fu mu nekk mën a jagal nga ne loolu ma doon yonent bi suñu Tuubaa bi mu ñëw loolu la day defar nit ba mu jag mu sànni ko ci àll bu kenn nekkul mu samp fa di defaraat ñeneen mu jàll ci la ne moo tax tubaab bi ñu ko jëlee ànd ak moom dem ñoom ñu jàpp ne yóbbu nañ Sëñ Tuubaa yi fekk na xamul ne bàyyi nañ ci dëkk ay Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa ndax fekk na bi ñu yóbbu sëñ bi Sëñ Tuubaa defar na maam Coro ba mu yàlla Sëñ Tuubaa mu sotti mu am lu mu ko jagleel defar Sëñ Abdu Rahmaan ba mu doon am Sëñ Tuubaa mu sotti mu am lu mu ko jagleel defar maam Cheikh Anta ba mu doon ko sotti mu am lu mu ko jagleel nga xam maanaam li mu bëgg wax mooy sëñ bi ñu ko yóbbu defar na ay kàngam samp leen ban mag li nu doon nga xam ne si Sëñ Tuubaa moom bu toogoon nee du tee yoon bi doon ndax ñoom defar yonent googu nag defar nit googu nag ci liggéey yonent bi la bokk te mooy li ci ëppoon solo xam nga Sëñ Tuubaa de rek fa innahu subhanahu ma anzala illa li ta'mala bi fasamala alquran dara taxul su mbara wàcce ko lu muy ñu jëfe ko mooy tegu ci bi léegi nag noonu la daan defaree nit defar nit googu ci liggéey yonent bi la bokk amul kon koy dendaleel ak kon koy tëkkale ci defar nit loolu moom suñu borom moo ko jagleel ba ñi nga xam ne nekkoon nañ dégg si la wax dañ ne nelaw guddi gannaaw suñu Tuubaa lañ ko xam jamono Sëñ Tuubaa bëccëg